rafetal sa digganteeg sa borom muy tasawuf mu ko entendre ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis booy jaamu yàlla jàppal ne yaa ngi gis yàlla boobu mooy premier daraja bi ñaar daraja bi mooy boo àggul ci ne mel ni yaa ngi gis yàlla jàppal ne yàlla mi ngi lay gis waaw saxaaba yi nag jaaxle ndax waa joo xam ne dafa jékki-jékki rek dugg ci seen bi yooyu yéeru weex tàll xamuñu kan la ñu laaj ko mun yontu sansam ni kii Jibril leen ñëwoon di leen jàngal seen mbir diine loolu tamit ihsaan muy tasawuf loolu mun tam ponk lu ci diine mooy sellal diine nit ki wala suñ bi indi ko ci biir ndax nit ki mën na julli ca biir julli ga ngistal dugg ko ca wala wu dugg ko ca naw jëf ca dugg ko ca man la jàng alxuraan wane ni damaa neex par damaa nàngam mën nga jëf-jëfi saa fekk saytaane am na wàll ca ci biir tasawuf nag muy ñëw moom di dindi jàngoro yooyu ngistal wanewu naw sa bopp yooyu tasawuf mu koy dindi moo tax ponk la ci téer sëñ bi indaale ko ngir jëfi nit ki seen diggante ma borom. jërëjëf yaa Oustaz masha Allah ci leeral gi nga leeral ci tasawudu sixaar bi ak kenn ku ne li dégg nga li ci wax ci ni mu doomu aadama ni mu war a jàppee diineem ak ponk yi nga xam ne si moom la doomu aadama bi war a am ci moom ci gëm-gëmam pour mën a xam jàmm muy jàmmoo suñu borom ak ni mu leeralee tasawudu sixaar bi kon xam naa dañuy daal di bàyyi foofu di pause noonu waaw beneen yoon ñu continuer tasawudu sixaar bi ndax bari na buntu yi yoo xam ne si war nañ koo leeral waaw ndax seen émission tasawudu sixaar daal da doon ubbi rek leeral yi nga xam ne ni mooy yóbbalu ndaw ñi ak njub gi nga xam ne si suñ tubaab da ko bind ci biir leeral ko ci ak doomu aadama nan la war a jàppee jaamu suñu borom yi nga xam ne si day farata lu mënta ñàkk moom la leen ubbil noonu rek mu leeral ko waaye incha allah nañ ñëw ci buntu par buntu leeral ko ci incha allah tey seen émission tasawudu sixaar dayoon Oustaz Mohamadou Diafal di koo xam kenn koo xam ne si li ma waxoon léegi rek xam-xam macha allah nit ñu bari ñu koy bàyyi xel kon seen YouTube Moukhaddamatoul TV moo ñëw fii ci Oustaz Mohamadou Diafal def émission yóbbalu ndaw ñi kon ndax xam naa incha allah ba mardi bi di ñëw incha allah rek ba beneen yoon incha allah kon Oustaz def ñaan rek. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وتب بنا وخل بنا وكن لنا وهب لنا حسنا يا ربنا وصل على النبي وسلم وقد بحاجة كل مسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين لله رب العالمين.